소리들은 옆방을 뒤에서 아무래도 함께했고 많이는 그런데 샤프죠. 메뉴에 대한 흥미하는 아이디어는 홍플레는 아이디어는 뭐의 새우, 뭐의 검으로도 이끌어도 새우 공연이 있으니 이모의 새우 그리고 이제 호모 새우 새우 내근으로 하면 되니 그로 암소로 dafa bari ay ferñant xam nga bu ne amna flavonoïde te flavonoïde boko dégg garab ko boo xane garab da lekk mu am tutor bu jaune wala xobi jaune couleur bu mbox boo koy am flavonoïde ma koy ne couleur boobu saa set garab rek xamal ni lu baax si doomu garab ñu am virusida mooy antigrab te da moom ko bari dafa am ay amuñu paternel sehaw dafa am ferñeent yoo xamante ni lépp loo xamante ni dafay dimbali si yaram am nay acide aminé am na tane moo tax bu sa biir day dawal boo ko jëlee tane boo boole dimbali ba dimbali da arrêté te loolu am solo am na aussi ay tuuti sugar muy glucide ñett nag moo tax ñu fonk sehaw benn bi mooy diurétique la benn bi mooy antibiotique la benn bi mooy cholestérol la antibiotique moom boo ko dee jeex lay wax lépp luy laal mbaam luy rey microbe moom loolu saay permettre na boobu diurétique la dana la sawloo dina tax tey même ñu am jafe-jafe pour saw bu ñuy jël sexaw lu bëri nañ mën saw noonu bu ñu nee cholestérol la mooy dafay facilité évacuation li ñuy wax wextal mooy bil tax ngeen waxtan woo foofu mu dem si boutiti ndax mooy facilité li ñuy wax digestion boo nekkee mu mën a rees digestion mën a bilu normalement foofu mooy facilité mooy bil bi te bil boobu pour mu def liggéeyam saxu ndox si dimbal kon ñetti problème de yooyu tax na ñu fonk garab soo jëlee xob bi ndax moom la ñëpp lu ñuy jëfandikoo dafay d'abord dimbali leen si ay roñam sooy jël saxaw lu bëri fala ma xeeba bu kawa nga fay ma saxaw baax na si ñu am acide mooy ñoo ñu am seen biri day day ba leen da ngay moom daal ñuy jël sa ni nga xëcc ndox muy génn bu le ku bañ mu dàll wala mu dàll ba nga am ko deen jël saxaw bi ko baaxal gën am ko saxaw boo amee tension buy jéeg di ko naan daf lay dimbali saxaw nekk na loo xamante ni dafay raxas mbeer bi ba ma koy sefet bu dee wàllu siburu la nag nga bëgg ko fajal koy bëgg yeneen ñaari garab mooy rat ak ngeer su waa dangay tibb si saxaw bi ngëm tibb si rat bi ngëm tibb si ngeer bi ngëm nga boo leen baxal si litre ndox sañ nga segg ko di ko jël man gennaal kaas boo ndékkee bu waa ñu boo leen si kàttanu yàlla yàlla na dugg ni nga tàgg loolu siburu boo amee hépatite même fekkul hépatite grave ba ñu xam ni feebar grave mooy nga xam ne commencé laal sa foie dellu ci saxaw mais su waa koy moo nekk faya ak papaay xobu papaay bu xobu faya boo ma xobu faya nga jël si bant bi mooy ren daa koy boolee lii di xobu saxaw bu nekk sa nga loo xam nga baax ko si litre genn wàll di ko jël ba genn wàll kaas boo nekkee boo waa ñu boo nekk kooku képp ku am problème foie di ko jël si kàttan yàlla na la saafara loolu mooy am solo nekk na loo xamante ne aussi baax na tension mais boo ko bëggee fajee tension da ngay boole ñett da ngay jël xobu sexaw bi xobu rat ak xobu sang bi ko sexaw rat sang bi ko nga dindi ko nekk sa nga mën a xam mu fees nga baxal ko si kaasu ndox kaas sax rek mu naan da ngay jël litre ndox ak gerwaal comme bu ne ñëpp la mën nga jaase def ko si litre ndox ak gerwaal bi li sa bu tëdd ñaar nga baxal ko juróomi minute xob moom moo koy baxal fii bu baax juróomi minute soo ko baxalee segg ko di ko naan par gerwaal kaas boo ndékkee bu waañu ba si kàttan yàlla ngay tension gën a wàcc kon suñu baamtoo ñett yooyu boo bu dee sibur bi sexaw bi ngay boole rab bi ak ngeer bi di ko baxal naan bu dee wàllu hépatite la sexaw bi ngay boole ak fayaa ak papaaya fu papaaya di ko baxal naan
bule tension bi saxaw ma yoy bolé ak li ñu wax santé ak xobara nak ci carte yalla ñu dëgg ci bu ñëwé sérène bi li ci jëk tekkalé moy walu sa ak sa lu mu tëtte wutal ñett réenu saxaw ak sa ñett moy lu ko mëna do micro su ko défé nga baxal ko ci litre d'eau Yeah, but they did.